إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, mbokk ab di jàmm, mbokk benn buum bu nu yàlla boole te moo di lislaam, sant yàlla julli ci yonentam di leen nuyu di ñaan yàlla jàmm ci yéen ci ñun ci mboolu jullit ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen émission al islam wal xayaat fii ci fréquence 103.2 Saint-Louis du Sénégal. seen mbokk seen bi jàmm rawxaan lay mbokk jullit, ñoo ngi ci weer wi ñuy wax rajab. ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne ka yàlla invité woon ci jox ko julli. dañ ci résumé maanaam tënk aslëf ndax voyage la bu yéeme voyage la boo xam ne li ci yàlla subhanahu wa taala visité xool ko yàlla wan ko suñu dajale woon atu àdduna bi yépp du ko mën a parcours, maanaam du ko mën a daj, waaye yonent bi voyage na ci ba ñëw te temps bi bougéwul lu yéeme maanaam dem bi mu dem ak dellusi bi moo gën a gaaw xefe xippi bokk. te yàlla lim ko wan xajul ci soo dajalee woon atu àdduna bi yépp laa ko de ba yàlla sose àdduna mu ne kéemtaan gu rëy moo tax boo ko doon jàngale doo xam fooy tàmbale doo xam fooy jeexale te doo ko mën a itam jàngale ba mu jeex, waaye danga kay tënk. lu wér mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam Jibril dikkal ne que wax ka ni que sa borom dafa nama déyante ak yow. yonent bi alayhi salaatu wassalaam booba ni ngi nekk ci néegu Ummu Hani, booba Xadija génn na àdduna, Fatima ku tuuti la, matagul booba ay juróom maanaam amagul maanaam juróom-ñaari at, maanaam sëyagul bokk ak Ali Abi Talib. bàyyi tëxam génn na àdduna, Ummu Hani moo ko wutu ci xale yi ci waa kër gi ci këram kër Xadija. yonent bi nekk néegu Ummu Hani, Jibril alayhi salaam ñëw wax nañ ne Fatima moo ñëw yëgal yonent bi ni ka am na lu yëngu ku lay laajte. yonent bi génn fekk mooy Jibril moo laaj mu ni ko lu xew, xanaa bis penc dafa ñëw wala wax yu la wala lenn. mu ni koy déedéet, sa borom moo na ma dee yow tey ci guddi gi, demal nga teg nga sol nga préparé.
yonent bi takkaayu daal di ñëw bi mu ñëwee fekk benn fas boo xam ne moo sut mbaam te àggul ci niveau fas ba pare yore kanamu nit amee ay laaf ñu ni mooy alburaax ñu alburaax gi ñoom aljana la ñu nekk nee na alburaax ya nekk fa jibril alayhi salaatu wassalaam bi mu duggee biir aljanna mu fekk alburaax yépp nekk ci ay xéewal mais mu fekk benn alburaax bu nu yoggooral mu laaj ke lan mu ni ko man de dafa am benn tur daal bu may gis toujours ci biir aljanna fu ma gis rek fu ma dugg rek gis sa ñu bind fa laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah laa ilaha illa allah nag mooy yàlla mais muhammadu rasulullah daal man daal cofeel gi nekk ci moom bi ma ko bëgg daal moo tax ba daal ma bëgg ko xam lool jibril daal di koy jël moom la indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bëgg war ci kaw mu yëngu mu ni ka waaw jibril ni ka lan moo tax nga yëngu ci gën ki yàlla tànn nam ma yëg ci yow mu ni ka dama bëgg mu ñaan mu nangul ma ràmmu ci kanamu borom bi subhanahu wa taala bu keroogee te xeetam ñu leen di jàlle yowmal qiyaam ñu jéggi siraat mu boole ma ci ñooñu leen yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di koy nangul loolu ci gàttal rek ak yafa xew yépp mu yéeg bi mu yéegee melokaane nag alburaax moo dàq àdduna ak lépp lu ne ci biir àdduna suñ ko boole woon taar yi ci àdduna bi yëpp su leen dajaloon yeneen ci bi nee na moom alburaax moo ko dàq alburaax taaram moo dàq taaru àdduna ak li ci biiram bu ñu leen dajale woon taar yi ci àdduna bi su leen dajale woon yëpp dafa leen benn taar bi génn ci alburaax ko gën a rafet pour wane leen ni la alburaax rafetoon na yeneen ci bi nee na alayhi salaatu wasalaam nee na ma war ci alburaax mu bàbbi ko ak man yóbbu ma baytu maqdis di cëpp yeneen ci yëpp daal di rom nee na ma jiite leen ñaari rakka booba julli am na lu jiitu julli di wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñaari rakka la leen jiite yonent yàlla Ibrahima dal na julli yonent yàlla Yaxya yonent yàlla Suleymaan yonent yi fi jaar yépp la daan julli yonent yàlla Muusa firnde ba mooy yàlla subhaanahu wa taala wax na ci alquran ku mel ne Maryam ni ka demal ca mbooloo ma nga rukkoo ak du sujjóot ànd ak mbooloo mi boo demee ci Muusa bi mu waxee yow loo jële ci sa borom daf ko wax ni que jële naa fa ay maanaam juróom fukki julli mu ne ko dama nga wàññi ko ndax man sama xeet ñaari ràkk rek la leen jox waaye dafa diisoon ci ñoom te sama xeet a ëpp doole sa xeet ñoom yow sa xeet xeet bu néew doole du gàtt fan la ñu doon loola day firndeel ni julli amoon na dañ doon julli di joxe azaka di woor waaw yonent bi yooyu jaamu yàlla da ngaan def laata yàlla subhaanahu wa taala di koy yónni di yebal Jibril pour mu jàngaloo ko waaw kon mbokk jullit yi
noonu la yonent bi def ba àgg ci asamaan bu jëkk ci asamaan yi bi mu yegsee ci benn doj ca la Jibril nag xëcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taf ko ci dënnam fas yéene yéeg ak moom ci asamaan yi mbokk jullit yi